الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi ñuy topp yëpp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ziyaar bu baax itam sëriñ Kara moom sëriñ Koso di ko ndokkeel itam ci bis bi nga xam ne mooy jublu si te mooy bisub ndoguy Sarsara yi nga xam ne sëñ Koso liggéeyama bisam la itam ndax Cheikh Mouhamadou Awa Balla moom la ci daal liggéeyal ci bis boobu yàlla dogal itam bis bi mu wujjee boroomam ñu war koo ñaanal tombe ak bis yim daa def liggéey boobu yi loolu nag di tawfeex ju rëy yoo xam ni suñu borom baaxee na ko sëriñ Koso ba tax na noo ngi ñaan yàlla dolli ko ay leer fam ne te ñi nga xam la fi ñoom la fi bàyyi itam njaboot gi yàlla teg ci loxo te gën a dëgëral dolli sutura itam sëriñ Koso sëñ Kara di siyaar itam sëñ Koso mi nga xam ne moom la doxale suñu digg ak moom ginnaaw loolu nu war a waxtaan ci lu aju ci diggante sëriñ bi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak diggam ak siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne Sëriñ Tuuba dafa jeex ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko bëgg gu rëy gu kawe boo xam ne deselu ci dara ndax da ko jox léppam ndax Sëriñ Tuuba mooy koo xam ne dara wax ne moom jenn yitte la am muy dàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon ak bëggam moom lay wut moom lay dàkk moom lay wër moom lay jeex ci lépp mbir mu ne itam la ca rasulullahi tànn moom la cay tànn moom la cay jéem a xeeñtu itam ngir mën koo jëfe na ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam doon jëfee jeex gi mu jeex ci moom loolu waxtaan nañ ko ba tàyyi waaye ku ne xam na ne amoon na yittey siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla dugalu ko nag ci dundam maanaam mayu ko ci zahir mu dem siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye may na ko wërsëgal na ko xaj gu ñu nangu ak siyaare gu ñu nangu ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu nag buñ ci xamee astuut des na ci mën a natt nun ñi nga xam ne tey dañoo am suñuy sëriñ te yàlla doxale suñu digg ak ñoom maanaam jafe-jafe am boo xam ne tax na nanu mënoon di siyaare jee xëy na mënewuñ ko noona nañ leen bëggoon di gise itam mënewuñ ko noona naka lañ ci war a taxawe ba lanu war a am ci ñoom nu amee ko ca ànd ak ñàkk gi ñu leen di ñàkk siyaare ak ñàkk gi ñàkk dem tuyaa ba ñi nga xam ne moom lañu war a am ci buñ demoon nu man ko am loolu xëy na moom lañ ciy jële mooy bind bi nga xam ne moom lañ ciy jànge ci buñ waxtaanee diggante sëriñ bi ak siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuuba li ko siyaare rasulullahi jaraloon lu rëy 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 gis nañ diirub Maam Mor Anta Sali di nekk ci kaw suuf moom ku ne xam ne ne yëngalu dara léppam da ko bàyyee woon ak Maam Mor Anta Sali mu doon kilifaam mu bàyyee ko mbiram amutoon ak tànn amu dawul yëngal dawul def dawul dindi loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ca Irwa un Nadim loolu la wax waaye nag bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ca assasine
boobee la tàmbali am yittey bëgg a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wa sallam buñ gisee diggante boobu assasine la tàmbalee gàmmo ahyaytu mawlidan nabi min asasi boobee itam la tàmbali at mu ne mu jaayante waral ci boppam at mu ne dana def ay taalif yoo xam ne da koy def ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da ko def bor ci jëmmam boobee itam diggante boobu xasida yim fi taalif dañuy seetlu ne amoon na cofeel gu rëy ak bëgg-bëgg bu rëy ngir bëgg a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax léeg-léeg mu giñ ko léeg-léeg mu wax ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil'il biladi dahaban wax ne maa ngi giñ ci yàlla ne ngiñul yàlla mooy sama ngiñ ne kat siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi yàlla tànn day moo gën adduna sépp ñu tegale ko ba mu fees ci alal ci xaalis ak or ne loolu ñu tegaleel ko suuf sépp ba mu fees del dem siyaare ji rasulullahi moo ko gënal loolu junj na ko ci bërëb yu baree baree bari wax ci lu baree baree bari Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg rasulullahi day ko kawe kawe ndax bëgg la koo xam ni léeg-léeg da ngay gis mu giñ ci yàlla ne bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam billahi ahbabtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg nga gis mu wax ne xayaati wa mamaati te loolu ma ngi ci njëlbeenuk muqaddamatul xidma assugra daa ne billahi alladi la ilaha illa huwa العليم الكريم حياتي ومماتي وحركاتي سكناتي مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم xane léppam mi ngi ko ànd ak moom ak yëngoom ak dalam ak nekkam ci àdduna ak ñàkk nekkam lépp daal mi ngi ko ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam te fasul yéene teqali ko ak moom ci ren loolu bëggu nga xam ne daa àgg ci fàttale ko mboolem lu may rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ne yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa minhuma xustu jara wax ne bëgg gi ma ko bëgg fàttaloo na ma lu may moom am na feneen sax foo xam ne day wax ne fàtte naa mboolem lu aju ci xeetu jigéen ñeeg kër yeeg warukaay yi yëpp bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla nga xam ne dara wax sax ne adduna lenn fi neex benn taar la am benn bànneexit la am mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja fi ne gis nañ ca jawharu nafis nahju qadaa'il xaaj ba mu koy taalif te loolu yàgg moom am nañ jàpp ne jamonoy Tuubaa la ko taalifee nga xam ne murid yi ñoo ko ñaan mu taalifal leen téere boo xam ni dañ cay jàng ay teggin ak taalibe tàmbali ba rek fi ne bu ca yemoon mu doy sëkk maanaam lim jublu te mooy jàngale ak ay teggin ak jeex ci sa sëriñ ndax dafa wax ne qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu kii wax de doomi sëriñam la ndax Mamadou Anta Sali moo doon kilifaam di sëriñam di léppam nee na waaye jëmmam daal lenn rek la ci am loo xam ni lu am solo la lu mat a sant te mooy tur wiñ ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax na gisul ci jëmmam leneen loo xam ne jar na am na solo mbaa mu toll nen ba jar sant qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu xanaa moom dana wax ne tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wétalu xol muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati maanaam tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd aw turam di julli ci moom ne loolu ci la sama bànneexub xol ne ci la sama leeruk xol ne ci la sama mbégteem xol ne itam sama cër yi itam looloo koy sawarloo waaw rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom daa wax ne sax xol bi bu wéradee benn garab la am mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam roogit bu wéradee genn garab la am muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi waaw ba tax na tur wi nga xam ne moom la tudd nag ñu tuddee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mooy li ko gënoon neex gis nga day wax ne ahmadu hada qaala inni ahmadu fa inna xayral qawli inni ahmadu tàmbali xasida goo xam ni dafa wax ne ahmadu mii kat nee na maa ngi sant nee na ahmadu ma laa tudd
nee nag wax moom la ca gën mu ngay mën a wax ne man Ahmadu laa tudd ndax Ahmadu mooy turu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngoog kon Serigne Touba noonu la demoon nga xam ne yonent bi moo doon léppam daa ne mooy sama aljana wasilati wa jannati muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati sayyidina shafiina muhammadin maanaam mooy sama farata mooy sama nafila mooy sama aj makka mooy sama lépp maanaam rasulullahi moo doon léppam buxyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi waaw nga xam ne boo gisee dundam géppit dog ko jox addiya jumlatuma lii wa midaadi wal qalam hadiyatun lil mustafa baabi niam lépp lu ma am rek def naa ko hadiya rasulullah loolu dañuy gis léeg-léeg mu di ko lim benn par benn nga xam ne bu ne joxe naa sama lépp ñëpp jàpp ko waaye bànneexu ci li mu waxoon ne tudd rasulullah sallallahu alayhi wasallam bànneex la bu da cee ne loolu yi ngay gis léeg-léeg mu koy lim wax ne xabawtuhu bi juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan mu ne jox naa ko tey sama ruuxuk bopp xam nga loolu doy na sëkk waaye teg naa ci yaram it jox naa ko addiya waaye njaboot gi sama doom it jox naa ko addiya samay waajur itam jox naa ko addiya xam nga loolu mi nga boo gisee njabootam gi ñëpp moom la ko tudde yaa Muhammadul Mustafa Muhammadul Yadali Muhammadul Fadilu Muhammadul Bachir Ahmadu am na ci ñaar Muhammadul Muxtaar ba ci as-Saalihu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee muy dem nga xam ne njaboot gépp la ko delluwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonente bi moo doon léppam mu tegoon ko fu kawe ca njëlbeen nag ba fi Maamad Anta Sali jógee ni ma ko waxee la amoon yitte yi bëgg a aji Makka loolu ñaan na ko ba tey gis nañ lu mel ne xasida Futuhul Mukarrimi bokk ca xasida yu njëkk ya day wax ne xudduniya an azurahu bi jazba qalbi wa qaalabi ma'an li qurba maa ngi lay ñaan nga xëcci ma daal wommat ma defal ma jàppandi ci ma mën a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu ñaan na ko suñu borom ba tey te la nga gis mu wax ne arju bi rahmatihil muhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha saa'irun li hudan yasaat hiya daarul xaqi wa diini maa ngi ñaan ci daraja yi yërmande yàlla ji di rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yàlla ko xéewale jaam ñi maa ngi ñaan ci dara jaam yàlla may ma siyaare ji madinaam ja mooy dëkkam boobee di madinal munawwara ne daaru rayaxiin ne dëkk la boo xam ne dafa neex ndax dafa xeeñ xunnu ak gëtt gu neex goo xam ne mooy gëttu nekk ga fa rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk daarul matama yazurha saa'irun li hudan yasaat ku ko siyaara rek te njub tax laa jóg xol bu féex nga fay nekkee tax àdduna ak alaxira moom nga fay jële ni muy waxee dëkk ba ak nam koy misaale loolu yi sax nag leen am na ci mooy fi ne fii ak demoo ba biir Madina Munawwara mënoo dégg bayit woowu yi sëñ bi wax maanaam dëkk ba moom am na lu fa ne loo xam ni ruuxaaniye bu fa ne boo xam ni bu kawe la boo xam ne boo fa nee saraax rek yëg ko moom moo tax suñu wax ne daarul mata ma yazurha zairun li hon yasad ñaan na ko ba taay yaa rabbi zawral bayti wal madina suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma siyaare sa kaaba ga ak al madina al munawwara ziyaratan an riya masuna léeg-léeg sax muy mébét yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi wax ne ak a neexoon ma mën koo siyaare ji sama jëmm man koo siyaare ji ni ko sama xel mi siyaare ji ndax xel mi moom du fa jug xel mi waxtu ne ma ngay dem ak a dikk moom yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi sama xol bi ak sama ruux gi moom waxtu ne mi ngi lay siyaare si waaw fu ma mën a rek fu ma mën a nekk rek maa ngi leen di yebal ñuy ñëw moom ruux gi moom waxtu ne du fa jug ci yow waaye nag ak a neexoon jëmm ji itam ma man koo tuxal mu siyaare ji la ni ko ruux gi defee loolu yi wax na ci ba tey wax ne ak a neexoon ma mën a dugg ca dëkk boobee ba mën a fërëñ sama lex bi ca suuf soosee yaa laytani marraghtu inda qadami xaddi aw laxadani bi karami gis nañ léeg-léeg mu mel ne ku ñeewaa Madinal Munawwara ci dëkk gañ dëkk Rasulullahi war ko loolu am na xasida gi nga xam ne moo tàmbalee ila nabiyin rasulin jaana bi hudan wax na ca ne ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutiibul qalba wal jasada laziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikumullahu fi daarayni man anada fustum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu
wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada ne yéen waa Madinal Munawwara maa ngi leen di yónnee nuyoo bu teey bu sedd xol te mën a seralu yaram mooy maa ngi leen di nuyu ba gën a kawe daal yàlla na ngeen sax ci jàmm ak xéewal te yàlla na yàlla fegal leen mbooleem nooni yàlla yi waaye nag da ngeen xam ne am ngeen xéewal fusutum bi kawni ibni abdillahi jaarakum dëkk gi ngeen dëkkaaleeg doomi abdullahi ji di rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ngeen xam ne loolu tawfeex la ju kawe ci yéen bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada maanaam am ngeen xéewalu dëkkaaleeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam doomi abdullahi ji sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye wa kawnikum xawlahu mooy nekk ngeen nekk wër ko waaw boo gisee xam nga Madina gépp nañ dëkkee yonte bi daa nekk ca bërëb ba tabax yi wër ko kër yi wër ko wa kawnikum xawlahu nekk ngeen nekk daal ci wetam wër ko xéewal la gu rëy moo tax fal taxamadu samada na ngeen sant yàlla bu wër ci li ngeen nekk ndax loolu bari nañu ko mébét bari nañu ko bëgg ñoo xam ni cofeelu ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tàkk ci seen xol ñu am yéene bëgg faa ñëw te mënuñu ko ñëw waxuma laa nag dëkk ak moom moo tax mu leen wax na ngeen sant yàlla bu baax a baax a baax moom ci moom daana wax ne sama xol leen rek moo koy seral te mooy mën a siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu tayyibul fuaada zawrul bayti ma al madinati qubaylal fawti bala ma fay jógee daal bala maa génn àdduna leen rek moo mën a seral sama xel ak sama xol mooy ma mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na nag dafa amoon gàllankoor moom gàllankoor boobu wax na ko ba tàyyi wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru maanaam moom dañoo gàllankoor sama jëm ba mënumaa dem siyaare ji waaye sama làmmiñ ak sama xol waxtu ne nag ñu ngi siyaare ji moom ñeen làmmiñ bi moom waxtu ne bi ngi siyaare ji xol bi itam waxtu ne bi ngi siyaare ji waaye jëmm ji nag moom dafa gàllankoor am na feneen fu mu wax ci futuxul mukarrami wax na fa ne xasattu zawrahu wala xawla wala quwwata illa bil ilahi musjida maanaam bëgg naa ko siyaare ji waaye nag benn pexe ak benn kàttan fi ne aw ma ko bu ma ko mën a defee gàllankoor boobu nag ku ne xam na ne moom Sëñ Tuubaa xam nga bi fi Mamadou Anta Sali nekk jógee diir bu néew lañ ci teg bi mu ñëwee Tuubaa xam nga la ko Tuubaa bi jëlee ko fi yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at ak nangam bi mu ñëwee itam réew mi def fi juróom benn weer ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ginnaaw bu ñu yóbbu ko Thiène Jolof juróomi at ginnaaw bu ñu def ko résidence surveillée fii ci Njaaréem ndax ne moom dañ ko gàllankoor moom Tuubaa bi ñoo gàllankoor njëkk loolu itam waaj na ba jekk fi ne at mi mu bëgg a mi mu demee ci tukki bi ci géej gi waaj na ba jekk sëñ Basiiru nee na waxtaan na ci borom Daaru Muxti sëñ Madlim ju danga na nee na wax na naar bu ñu wax wul do xamdil abhumi nee na ko demal gànnaar nga waaj boo ñëwee ren aji waaye ba mu naar bi ci moom nee na ba mu demee ba gànnaar di waaj ci laa dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej gi moom jekk na ba war a siyaare ji waaye gàllankoor boobu léeg-léeg dawul gis Sëñ Tuubaa ak mbaaxam mooy lépp boppam lay gis maanaam jafe-jafe bu am day jàpp ne moom damay jégal sikkam li muy tudde sikk ne loolu ay sikk la ko doon daa wax ne sikk si ma am xëy na rek moo tax yàlla nattoo mënuma ko siyaare ji ndax siyaare waa sëriñ ba te loolu kenn ku ne mën na koo xiyaas sa sëriñ maa am tawfeex waxtu na ngay siyaare sa sëriñ nii loolu tawfeex ju rëy la dina gis naa borom Daaru Muxti mi sëñ bi nekkee gànnaar am na lettre ci lettre yi boo xam ne wax na ko ne ren boo ñëwutoon siyaare ji boo ñëwutoon siyaar si mbooleem ñi la bëgg danañ am lu la naqari ci yow nga xam ne siyaar ga mu siyaar si moo fekk loolu lépp gis naa itam ci majmuwa bi si blaat gën mooloon am na kum ca mag ñi kum ci wax ne ko lettre bu mu ko bind am yu mu ko wax ne ko loolu yi de mën nga ci jàpp saafara la ci li ngay tawat li ngay jàmbat waaye nag la ca des moom jëmmoonte rek moo koy mën a saafara mooy nga ñëw nu siyaar si siyaar bi day lu rëy da ceene jug ngir yàlla loolu cofeelu suñu borom da ceene sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci sahihu Muslim gis nañ yonente bi wax ne daa am waajoo xam ni dafa jugoon doon siyaare ji mbokkam moo xam ne waaju baax la suñu borom yabal am malayka mu gàttandu ko ca buntu dëkk ba ne ko looy wut ci dëkk bi waaju ne ko man ko daa am ko fi siyaar si mu ne ko lu ngeen seq ba nga koy siyaar xaa da ngeen am commerce bu ngeen seq wala xaalis bu ngeen seq wala day sa mbokk ci askan wala lu tax mu ne ko loolu lépp amul dama koy siyaar te yàlla rek a tax
malaaka ma feeñu ko ne ko suñu borom moo ma yebal xamal ne suñu borom ci moom bëggal na la boppam ngir jug gi nga jug ngir moom maanaam jug ngir yàlla day lu rëy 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 moo tax siyaar am solo lool waaye Sëñ Tuubaa nag ñàkk mën a siyaare ji loolu ku ne xam ne am na gàllankoor yu leer moom waaye gàllankoor yooyu gisu ko woon moom daa jàppoon ne jëmmi boppam ak sikk na ma yàlla jégal ju nekk ci moom moo tee mu am tawfiix mën nga siyaare ji moo tax gis nga mu la wax ne yaqu ni aybi ani ziyaara wa artaji bi madxihi l bushaara maanaam sikk si ma am daal te xam naa moo tax ma gàllankoor bu mënuma koo siyaare ji am na feneen fu wax ne loolu sax weesu na sikk xam naa bakkaar la moom ay bakkaar daal moom laa yore yoo xam ni moo tax mënuma siyaare ji yaqu ni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara waaw li tax mënumaa teg bët rasulullah ci lu ay nelaw li tax mënuma siyaare ji dëkkam bee mooy bàkkaar laa am xam naa yu rëy rek yoo xam ne moo dox sama diggante bàkkaar yooyu dañuy gis leen mu koy jégalu xafaaru lighfir dunubi wafkukan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru suñ borom maa ngi ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te dindi samay jéng xob bi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man bi man alaya li tarki zawrahu aaru maanaam ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare ji loolu gàcce la ndax woote li may woote ci bëgg ko andut ak ma toog bañ ko siyaare ji bi man yuxaatibu ni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun an ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru nee na dafa am bayit yoo xam ne waa ju baax moo ko waxoon daa waxoon ne ki nga bëgg dëgg-dëgg lu sa digganteeg moom sori dalaa war a jaral nga jug siyaara ji ko sa digganteeg moom daal lu mu sore lu ay gott dox ci diggante bi ak i joor ak i janji nee na loolu wërtatee maanaam boo bëgg dëgg-dëgg bu wéree loolu wërta dox sa digganteeg siyaara ji ko moom sa yitte yëpp da war a nekk ci nga dem siyaara ji ko maanaam ak sore daal wërta dox sa digganteeg siyaare koo bëgg bu bëgg a wéree innal muhibba liman yahwaahu zawaaru nee na bayit yooyu nag neen fu ma ko dégg rek day mel ne man lay waxal moo tax toog gi ma toog daal ñàkk ko siyaare ji loolu daal ma gàcc la ci man loolu la Sëñ Tuubaa àggoon moo tax léeg-léegi sax ñu gis wax woo xam ne mel day xaw a waxeenu tiitaange xam nga bëgg ak tiit dañuy ànd waaye xaw naa tiit nekk ci àdduna ba jóge fi te teguma ko bët wala gisuma ko loolu daal moom yesu uni mawti wa ayni lam tara wa lam aral madinata munawwara loolu wax na ne yesu uni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara gis nañ ci njëlbeen nga def na xasida goo xam ni maanaam gu rëy la xitaa la boo xam ne yaakaar naa ëpp juróom-ñetti bayit waaye wax na ca ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi maanaam xol bi mi ngi gësamu fi ne nga xam ne amut ak dal mënatuma ko am daal xol bi daal fi ne muytuma jàmm mi ngi gësamu bëgg siyaara ji rawdub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa laytanii tirtu mooy ak a neexoon ma mën a naaw yori laaf mën a naaw aw lii kaana durnuufu wala ma am gileem gu rëy gu mën a dog gott bi aw niltu zaadan baliixan wala ma am yóbbul boo xam daal danaa ko mën a yóbbuloo ci yoon wi aw qadartu ala qat'il mahaamihi wala ma mën a dog gott bi gott yi daal li muy rëy rëy sama digg ak Madina xëy na sori na àll baa ngi fi géej yaa ngi fi xëy na waaye ak a neexoon ma mën koo dog xaytu shawqu ma'luuf li kay azuura rasulallahi maljaana béet yu rëy ci ak cofeel wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw lii kaana durnuuf aw niltu zaadan baliigan aw qadartu ala qatci lmahaamihi xaytu shawqu ma'luuf li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyaamati mahma xaaza taxwiif waaw kon Sëñ Tuubaa foofii la nekkoon amoon yittey bëgg a siyaare ji rasulullahi waaye nag tubaab yi nga xam ne ay noonu yàlla lañ ñoo ko gàllankoor yóbbu ko ci géej gi mat fanweeri at ak ñaar ci dundam ñu yor ko di ko kël-kële ci loo xam ne defu leen dara moom deful waxul moom waaw deful waxul tooñul kenn itam mësta rey sax melentaan mësta wax ci keneen itam xam nga loolu ak tooñ mënu koo kii moo tax am na fu mu wax ne fu mu leen wax ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi maanaam tooñ ngeen jaam boo xam ni moom dadul fayu ngir boppam rek moo leen ci musal waaye li ngeen ko def ëpp na xam nga magum jëmm sañ nga génne ko ci njabootam fanweeri at ak nangam loolu xam nga tooñ mënu ko rëy gënu ko rëy teewul nag bi mu xamee ne mënta siyaara ji rasul lay nag ci la tàmbali di ñaan nag suñu borom ngir mu wan ko nag ci loolu ay nelaw
kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. di ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan lu rëy loo xam ne xam naa ne moom rëy na lool waaye nga wan ma ko ci lu ay nelaw nag. loolu yi ñaan na ko ba tàyyi gis nañ ci ala man alayya wax ne ilahi fasalli bi gayri intiha ala almustafa dil muhayya sabih ginnaaw bi wax ne salatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih. maa ngi julli ci moom julli goo xam ni dama ci fas nga wan ma ko nag ma gisee moom. loolu bi mu nekkee fii ci Touba ca ay sasin mooy 1311 ca weeru koor wax Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma wax na ne ci bi muy li'tikaaf foofu ci jàkka jooju ci Daarul Xuddus sëñ Bachir wax na ne ca la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ay nelaw. loolu sëñ Bachir ko wax awwalu ma aayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye bi mu ko gisee da ko gis ci mu mel ne lu mel ne rideau lañ doxalee diggante ak moom mu gis mu ànd ak ñenn ci ay saxaaba waaye sëñ bi xam nga loolu doy ko mu ne yonent bi moom lii bëgg naa ci loolu waaye nag dama laa bëgg a jege nag bëgg na jege gaañu yonent bi ne ko loolu it nag boo ko bëggee loolu lu yomb ndax ñii dañoo ànd nag man di taxawal diine ba joxe ci seen bakkan muy waa ahlu badri léegi nag li ñu am boo ko bëggee am faw yow it ay maanaam nga sa yitte di taxawal diine te itam da nga ci daj lu ne te loo ci dajit nga muñ ko te doo dellu ginnaaw sartoon teg moom sart yëpp ba àggal yoon sëñ Tuubaa nangu sart yëpp loolu moo tax bi muy dem ci géej gi foofu la ko tàmbali gis na gis boo xam ni dara doxul seen diggante diiru géej gi itam léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg mu du ko gis waaye bi ne ba gànnaar nag ca dëkk sa sin foofee loo xam ne daama rasulullahi nusba ayni fi ne moom waxtu ne maa ngi jàlloog moom sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu liñ ci jànge rek mooy pas-pas ak pësteef ñaar yu mënta ñàkk ci ab taalibe. Sëñ Tuubaa lii mu am li ko may pas-pas bu kawe la ak pësteef bu rëy ak bëgg ko wëri itam ak mu jaral la itam mu jaral maanaam léppam dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu maanaam léppam da koo joxe ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maanaam ginnaaw maanaam li féeg yow sëñ bi wut alali àdduna wala sa kërug bopp wala sa njaboot dara mën naa maanaam jiital nga ko ci kaw sëriñ bi rek xamal ne yow dese nga Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon mooy léppi àdduna moom da ko teg nale jiital nag bëgg gi mu bëgg Rasulullah loolu moo ko may li mu am lépp ci yàlla ak yonente moo tax mu am ci lu kenn amul ndax parce que ba mu ci doon doxee wax dëgg yàlla yombatul nga gis ku ko xam rek wala ku ko séen wax mu laa nag ku ca nekk kon noonu talibe itam loolu rek moo nu war kenn ku ne Cheikh Abdou Khoudoss mi Mbacké mu baax ma dara wax ne la fi nekkoon jógu fi waaye nañ ko daa wute moo soppi ko nga xam ne mbir leen la fi nekkoon lu ci waay wut nañ ko daa wute rek da nga ko amee nañ ko daa amee ndax sëriñ si masalan joxewuñ yàlla mooy joxe maanaam pas-pas bi ngay am ci sëñ bi loolu da nga koy def ngir yàlla bu ko dee yàlla nag mooy gis ne boo gisee ne dëggu nga te mu nattu la ba xam ne li nga ne wér na ci yow rek mu jox la li ngay sàkku moo tax kon lu way bëgg rek ci lu baax ci li nga xam ne moom la mag ñi daa am ci sëñ bi loolu lépp mënees na ko sàkku ba waxtu wi aajana pas-pas aajana dëggu aajana wér aajana def te yàlla kese tax sellal bañ a bëgg ko xam lii ak ku ko gis bañ ci wutuk cant def te yàlla rek tax loolu lépp la aaje noo ngi jéggalu bu baax di delloo nuyu sëñ Koso mi nga xam ne mooy sunu bunt ci sëñ Kara di siyaar sëñ bi bu baax a baax di siyaar itam mboole mbokki taalibe yi di ñaan yàlla mu àggal nu ci jàmm te mboole mi ñu ci def ci lu baax lépp yàlla nangu ko te fayal nu ci sunu kilifa yu baax yooyee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.